nga sax ñu bo ñu bombardé kër gi souci yé pour bri kër gi ndax ñu xarwa ci sala léna do Chef, ça va bien. C'est salut chef. Tá bom. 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 Tá bom.
Informação mo xamné gaz mi père mi xéñ automatiquement mom néna mom lolu grawul après mu ñew may talé mu tal gaz mi muy saf ay nène affaire bi fofu la commencé exploser la deug fo li c'est pas normal li rafetul man dama gis gaz top ci gaw dem fo jignaw tel bi fele fofu la dance ben étage lolu ci mo xamné ci dana ci gaw nit problème ci dana ci gaw auto problème lu mu am do lu problème li c'est pas normal bu jay gaz ci rung c'est un angle comme ça là oui borom gaz bi borom kër bi wax nako pour mu jënd kër bi dafa bar ap problème pour fani rek la ko gis muy def gaz bi fi ci bi kër gi wax nako li fuñu fani rek la ko gis muy charger dem jayat borom kër sa est ce que bobu yegg ko lolu muy charger jay fi après sama jabar mo ngi ni taw mom wax ko mune legui mune li ngay def ni mune worul parce que li ngay def ni da nga gaz bi worul pour kerek ci bir kerek mom muy gel gaz bi charger fayar bi may gis muy jay gaz bi charger yob jay mais dafa deugere bop ko gaz bi matériel yep yaw nako yere gaz bi lak nañ ko portable bi mo ngi ni lak na gañi gis ñi li bon amna li am yere ben gendul sibir nek matla rido yep kerek yep lakna buma xame ra sak tour ma ra sak tour de nana gisul sak yekeram parce que gaay bi ni nako xaj bi ni lak li ni lak yep op nako parce que op nako li bindi fi mais comme muy sak ah ko bi nga fa na matla buma 5000 mo na tour na ga ga ma sak ku nana 5000 gisul mo ne li mo sak barakam mo dugue baraga ma valise baraga mu sese tour abir baraga valise bi li ngoy naka yere bi lak na gisuñu dara ba ni fore na re sarax ina ngira ki sarax li na re na bi abir baraka na yere da kana li sol borum ker gi ci bopam neena ñow na fi ne legi pour ñu wax ko ne affaire depot bi ngay def ci ker gi mu ne man damay fay sama droit han to lolou warta mëna nek pour ay fay droit yoy warta mëna nek parce que ay bakana dekk ci ker gi ay bakane ño dekk ci ker gi wa leg bu mom bu fay ay droit mom lolou war yonu kenn nawuta
yaande dafa wara sowe dom adamay parce que dom adamay ay bakkan lañ yoré gaz yimu denc ci bir neegam la mom dafa nekkon ci bir neeg bi dafa jenn ñew bamu ñewé dafa ñew dug rek ñu gis ki bi flam bi denc gaz ci bir kër mom kay jaadol ah ñun suñu xalaat moy légui xam nga ku nekk bo waxé da nga ni da nga ay ñaan té bamu bu ko indé ñew na ba mo wax ba ko fe mané ko yi woru mu tek ko fele ki bi ki nek la di après mu dem moy outil ak bec gaz moy daf da ngay jass ko ligéyatul ligéy bi fa yakh ligéy fa mo ngay moy dug ki jaay bi mo waral donc légui dañu alerté won pour fuite de gaz enflammé xaar yalla waye bu ñewé dañu ñew fekk nekete lu ko mu nek fuite de gaz donc lak ci biir kër donc bu ñewé jot nañ maîtriser feu bi ak sinu moyen donc waye fekk nañ fi ben blessé ben brûlé donc ben brûlé grave bon jël nañ ko yapp ko sinu ambulance bi transporter ko à l'hôpital général de Niamey ñun cause bi indéterminée parce que fekké wuñ ko mënuñu la wax réellement li nak lak bi am donc on nous a alerté tout à l'heure pour une fuite de gaz enflammé à Khariala hauteur station. Donc arrivé sur les lieux, on a trouvé que au lieu d'une fuite de gaz, donc c'était un feu de maison. Donc on a pu maîtriser le feu avec nos deux petites lances. Et par la suite, il y a d'autres dégâts un peu importants. Donc après l'extinction, donc on a pu savoir que le sinistré a perdu de l'argent. Donc il y a des bombes de gaz. Endommagé donc après les sommes d'argent il y a des effets vestimentaires et beaucoup de dégâts de matériel négatif donc il y a qu'un seul brûlé arrivé à notre arrivée on a trouvé un brûlé donc c'est un brûlé grave donc transporté à bord de notre ambulance vers l'hôpital général de Grand Yoff. Donc pour la cause donc nous on peut dire que c'est indéterminé pour nous parce qu'on n'a pas donc trouvé un témoin vraiment qui peut nous dire donc la cause de cet incendie.